mooy professeur. dañu wax ni yàlla subhanahu wa taala. avant ñuy judd ñun ñëpp kenn ku nekk programmé na la. li nga war a am. li nga war a doon. safara nga jëm wala àjjana nga jëm da ngay baax wala da ngay bon. yooyu yëpp yàlla bind na ko avant ñuy jiit na suñu judd. léegi nag ma bëgg a xam professeur comme yàlla moom moo programmé ki war a bon bon. programme ki war a baax. ki war a am mu programme ku war a am ki war a ñàkk mu programme ku war a ñàkk. ki ne ci diggante bi. kon lan moo tax kon ki bon yàlla di ko mbugal est-ce que moom defam la moom mi bon est-ce que kon su fekkee ci sa xel rek. doo wax ni yàlla moo ko programmé loolu la moo tax kon moom mu koy mbugal ak fas yéene ko dugal safara. ci destin laay laaj nii. waaw xaaj njëkk yaay laaj question boo xam ne bëri na torop ñu mu perturbé bëri na torop ñu mu traumatisé bëri na torop ñu mu jaaxal te mënuñu ko comprendre parce que yàlla nee na moom du tooñ te yàlla wax loolu. xam nga ko wax kenn ku nekk sa jëf moo lay fay. ba pare moom yàlla mu di ko programme yow moom ak lu mën a xew yow moom safar nga jëm parce que yow dama lay def nga nekk bandi kon yàlla dafa tooñ te yàlla du def loolu. dëgg yàlla. dañoo déggul souvent li yàlla wax yàlla neewul programme naa ngeen bon dafa ne li ngeen def lépp bind naa ko lu jiitu ngeen koy def mooy xam naa li ngeen nar a def. est-ce que dégg nga. xam naa li ngeen nar a def. waaw kay ma bind ko xam nga yàlla mënut a umpale. dégg nga wax jooju. yàlla mënu la ñàkk a xam. yàlla mënul bind ñu ba pare xamagul li ñu nar a def mu toog di xaar ba xam lu ngeen nar a def. loolu mënu ko dal moom yàlla est-ce que di nga wax ji ngir yàlla. dégg naa la bu baax a baax. yàlla mënul bind ñu ba pare xamagul li ñu nar a def toog naan naa xool ba xam lu ñuy def quoi xam naa ne moom yéen moom ma seet ba xam moom xamagul quoi mel ni comme ñun xamaguma non moom xam na déjà. li war a xew suba. li nga nar a def yow. yow Ndiaga li nga nar a def ci décision bu ne décision bi ki ne yàlla xam na ko lu jiitu. bu ko neexee mën na ko bind. yàlla ba mu ne alastu bi rabbikum. ruux yëpp ni waaw. ci biir waaw googu ku nekk ci nga exprimer sa melokaan mi ngi nekk ci biir waaw gi nga wax. li nga nar a mel ëllëg. li nga nar a def lépp. déjà yow ci sa bopp la sa décision bopp la sa jenguk bopp la wala sa jubuk bopp la. yaa décidé loo xamante ni si loolu nga bëgg a def loolu nga bëgg d'abord loolu nga bëgg. avant loolu ngay def mooy li nga bëgg xam nga ki bëgg a gëma ji ki gëmul dafa fekk bëggut a gëm. mais si nga ki bëgg gëm fokk day gëm. wallaahi. xam nga bëgg see yàlla wax ni du ngeen mën a waar sa alxuraan ji du waar lu dul ku gëm. munoo waar yow rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam lu dul ki gëm. innaka laa tusmiul mawta. wallaay yow munoo dekkil munoo déggloo ñi nga xam ne dañoo tëx duñu dégg. wala tusmiul summa munoo déggloo ñi tëx ñi nga xam ne ñoom mënuñoo comprendre. wala anta bi haadil hum yi te nekkuloo ku mën a gindi xam nga fële dégg la wax fii gindi la wax. munoo nekk ku mën a gindi ñi silmaxa mooy ñi nga xam ne il voit pas. in tusmiu doo gindi doo gëmloo lu dul du la gëm lu dul ki nga xam ne gëm na sama aaya yi. est-ce que dégg nga wax ji. mooy kooku gëm na ni yàlla am na. man xam naa ni ki xam dafa judd rek ci xolam. moom gëm na ni yëg na ci xolam ni yàlla daal am na. te bëgg na rechercher yàlla boobu mais xamugu ko mënugu ko identifier xamagul nu mu koy melal kooku boo dikkee indil ko alxuraan mu gëm yàlla. mais ki nga xam ne dans son cœur déjà moom dafa buggul ngëm affaire da ngay gis ni koo xam ni affaire yàlla ak yonti bugg ci dégg dara bugg ko boo koy wax da nga koy déranger buggul dégg loolu kooku buggul gëm kooku noo koy gindee. doo ko gindi kooku naka la mën a gëmee. kooku nag la yàlla mën a gindee ki nga xam ni bëggul a dégg bëggul a comprendre. mënul nekk mooy ki nga xam dafa rejeter la foi bu yàggee yàlla tëxal ko. bu yàlla yàggee yàlla mooy def kii dootul déggati moom dootul xam dootul comprendre parce que bëggul lépp mi ngi dépendre kon ci baatu bëgg boobu départ bi bëgg nga gëm yàlla wala bëggoo gëm yàlla ndax du ma seen borom googu mooy ndax nangu ngeen bëgg ma doon seen borom ngeen gëm ba man yàlla wala déet. ku nekk sa waaw dikk feeñal sa biir sa mel li nga say décision. ci sa biir waaw lépp a ngi ci li nga nar a def yàlla xam na ko. yàlla déggee waaw xam na sa waaw gi li mu ëmb. wallaahi ndeysaan. dama lay jox ñetti exemple waaw bu ne alastu bi rabbukum ndax du ma seen borom ma daan ne waaw. sama waaw googu am na lu ca làqu. mooy wérul. waaw am na lu ca làqu. su ma nee wa ilaa ma ni waaw moom day waaw. waaw boobu ba tey ci beneen degré la moo tax ne bee. wallaay ak ki nga xam su ma nee da nga xam ne waaw. ci certitude la gëmee.
exemple la rek bu ma jox ci noonu. waaye yàlla fu mu koy déggee ëpp na li ma wax. bi yàlla ne alastu bi rabbukum rek ñu ne balaa ci la ñu nangoo ñiy gëm ñi dul gëm kenn ku nekk yàlla xam na munul umpale munul bañ a xam. il ne peut ne pas savoir lui. il sait déjà xam na ni yow mais ak lu ñu mën a wax. da ngay lànk. kooku ci yow la nekk sa décision bopp la mu ni kii xam naa li ma nar a def daal di koy bind. ki nar a gëm mu xam naa li mu nar a def daal di koy bind. moo tax bu waxee maa asaabi min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fil kitaabi. foofu mooy partie bi nga xam ne dafa am yoo xam ne décision boppam la mooy sa wërsëg. sa dund ni muy toll ñaata fan ngay dund ñaata at ngay dund. loolu moom la. ak sa wërsëg. yooyu ak lii dal ci kaw ci ay nattu. loolu moom moo ko décidé. moo ni diw moom. lii laa koy nattoo ak lu mën a xew moom lii laa koy nattoo. muy président muy yalwaankat moom lii laa koy nattoo. diw moom mu nekk wàll yi mu nekk sëriñ ak fu mu mën a jàmm lii laa koy nattoo. kon donc bu ko neexee mu ni maa asaabi min musibatin fil ardi wala fi anfusikum wala ci seen jëm yi illa fil kitaabi lu dul def naa ko ci téere min xabli an nabraaha lu jiitu sa judd yow. inna fi zalika alallahu yashir. wallaay yomb la man yàlla di nga baat bi bind naa ko li nar a dal ci kaw suuf si yëpp du dikk mukk benn musiba ci yéen lu dul man yàlla bind naa ko pare. da ngay yëg ni kon musiba bi dafa jiitu bind gi. dafay mel ni dikkuk musiba gi dafa jiitu bind gi. yàlla dafa yëg ni musiba gi dana ñëw ba pare mu bind ko. asa min musibatin fil ardi wala fi anfusikum da soog ni illa lu dul def naa ko ci téere ba lu jiitu sa judd. loolu nag lu ma yomb la. ñu ne ko mais yàlla pourquoi nga programmer loolu wax ñu ko bi nga xamee ne man 1000 francs laay am diw 1 million lay am. pourquoi nga xam loolu ba pare wax ñu ko. mu ne parce que damay bañ yow mi nar a am 1000 francs nga jaaxle ci sa bopp. ku ne nga tam ko dëmm. ku ne nga tooñ ko ni moo tax awma ku ne nga ni moo ma liggéey damaa bëgg nga xam ne man maa programmer ci yow 1000 francs yow mi nar a am million tamit damay bañ nga beew ci sa million ba tax ni ñoom dañoo yaafus moo tax. ñoom dañoo waye di moo tax. ñoom dañoo dof moo tax ñoom seen ndey liggéeyul moo tax ñoom seen baay baaxul moo tax bu ko jàpp mukk man yàlla maa programme ci yow million dégg nga wax jooju. moo tax mu ne nag kon maa asaabi min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fil kitaabi min qabli an nabraaha inna fi zalika allahu yashir. nga ne ko lu tax yàlla mu ne li kay laa taxsaw ala ma fatakum wala tafraw bi ma ataakum. pour que doo jaaxle ci li lay rëcc te it doo beew ci li nga am ndax wallaahu moom yàlla laa yuhibbul buggul kulal muxtalil faxuur bépp nit buy tiitaru. kon donc programme bi yàlla dafa xam nit ku nekk li nga nar a jëf. mu bind ko. te nekkul moom moo la programme ni la yow lii laa lay mel loo waaye nag li ngeen nar a am ci wërsëg loolu programme am la loolu moo ko pour décider moo ni yow moom temps ngay am ak foo mën a jaar di ko jot loo jàmbaar jàmbur doo am li nga wërta am loo yaafus di ko jot li sa wërsëg. moo tax Alioune Abitaay ni la sa wërsëg bu nekkoon ci jëwu gaynde ñëpp di daw di ko jëli. waaye buñ demoon ba juróom-ñaari asamaan ngay ut pepp ndox te sa wërsëg nekk fa doo fa gis ndox. wallaay alaa kulli xaal. mais bëgg naa tam ci biir li nga wax noonu ci wàllu wërsëg woowu. bëgg naa la laaj tey El Hadj Makhtar Ndiaye Al Amine. yàlla jox ko wërsëg yàlla na ko yàlla yokk. amiin léegi wërsëg bi ko yàlla jox moom. man Ndiaga Samb may góorgóorlu. ba tey mu jël ma ni ma fukki junni yii moom laa lay fay. chaque weer léegi man loolu la yàlla programmé man bu sama wërsëg man. yàlla da ko programmé ci loxoom moom wala moom wërsëg bi moom. déedéet sa wërsëg la bu yàlla jaaree ci loxo. kon far force dafa war a ñëw ci man. allah kulli xaal moom la cay wërsëgam barewul di lam ca lekk lam ca naan lam ca sol mbubb rek la ci am. d'accord ëpp ma xaalis. waaw dëgg la parce que li muy day lekk nga lekk mu naan mu fanaan ci benn lal nga fanaan ci benn lal mu naan ndox nga naan ndox mu lekk nga naan ma lekk nga naan. wax nga dëgg le problème. wax nga dëgg waaye dafay dalal xel. ma ne Hadj Madiama Fall man de denc naa 5 milliards. dana dalal xel. dana sécuriser. dina am loo mën lu mu mën loo dul mën. dëgg la man mën naa xëy man mi am 5 milliards construire benn immeuble. yow mënoo koo construire. dëgg la waaye lu ma fa mën a defit mën naa am immeuble du ma ci sax fanaan du ma ci dëkk dama koy romb di ko xool nii ñëpp di yéeg ak wàcc nii ñëpp rek. waaw dëgg la waaw maag ñëpp koy bokk. ña cay yéeg di wàcc di yéeg ma cay yéeg di wàcc donc rien d'autre bu génne woon milliards bu ko génnee du bénéfice da koy teg ab compte fee ca banque ba tëj ko donc du tere la nga cay lekk ak la ngay sol bu mënoo ko cee paas. donc léegi nag yàlla day jël benn jaamam. def ci moom jikko yu am dënn ak ubbeekoo tabe gu ko permettre mu mën a jàttali mu mën a tasaare xéewali yàlla yi. yàlla def ci moom wërsëg mu jox ko jaam. soit mu naj ko yàlla nattu ko ca laaj ko àtte ko soit mu tabe ca yàlla fay ko ca yiw àdduna ak àllaaxira. allahu akbar
ala kulli xaal loolu rek mooy am. waaye yàlla dana jël benn jaam jox ko parce que gis na ci moom ay qualité yu tax mu yéene ko yiw wi tax mu jox ko wërsëg woowu te loolu nekk rôlam nekk nattoom nekk coonaam nekk tamit buntu xéwalam xamoo nit ñaar yëpp ay ànd. li lay lor ak li lay jëriñ ñoo ànd nii toujours. li lay lor ak li lay jëriñ ñooy lënkoo du ñu teqalikoo mukk foo dikkee lu lay lor rek lu lay jëriñ a ngi ci biir lu lay jëriñ rek lu lay lor a nga ci biir. waaw akbar. moo tax alal tamit dafa bokk ci yi nga xam ni mooy li lay lor mooy li lay jëriñ. barakallah ku la xal moo tax yàlla tëreel noonu wërsëg. barakallah leer na nañ macha allahu taala yal na yàlla defal la wér defal ñu ko defal ko mbokku jullit yëpp macha allah deuxième laaj bi mooy wàllu cat xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni la ëpp ci sama xeet. li ëpp ci sama xeet cat moo leen di yóbbu bàmmeel. li ëpp ci sama xeet cat moo leen di yóbbu ci bàmmeel. léegi nag ma bëgg a xam professeur moom cat moomu. nan lañ mën a ndax yonent bi saa bi mu waxee loolu. jox nañu fu ñu mën a jaar pour mucc ci cat. ak cat nan lay jógee. man ndax man sama jëm man sama bopp man. man ndax mën naa catu sama bopp man wala mënuma ko catu parce que jàpp nga ni ma damay jàpp ne rek xëy na ma jama moo mën a catu man. moo mën a gaañ. est-ce que man mën naa catu sama bopp. ak nan la ñuy def ba mucc ci cat. loolu daal bëggoon naa ko xam xaalis. est-ce que yow mën ngaa ñaanal sa bopp mu am. ndax mën ngaa toog ni yàlla nag ma may saakub ceeb yàlla may la saakub ceeb te loolu mën naa nekk. waaw kon mën ngaa catu sa bopp est-ce que dégg nga. xam nga kàddu rek la. da ngaa wax rek yàlla nag ma may saakub ceeb suba rek saakub ceeb benn waay dikk ni la njaga am saakub ceeb nga ni xëy li ma ñaan yàlla may na ma ko. kon mu ne ay waay maa bare doole. daal voilà ni mu ma dalee noonu. ci saako ceeb ba mu nangu mën na maa dalee négativité bi. cat dafa bokk sur les métaphysiques de la nature. les métaphysiques de la nature mooy environnement bi mystique bi ci nekk force yi ci nekk énergie mystique yi ci nekk cat ci la bokk il fait partie. ni ma amee yu positif dans la nature noonu la amee yu négatif. ni làmmiñ mënee wax dara mu defaru ñaan mu am. souhaité loolu nekk. noonu la mën a tamit wax lu négatif loolu réalisé wu. moo tax cat n'est rien d'autre que loo xam dafa bokk ci métaphysique yi nature bi moo tax nature nga koy dindee nit nag dana ko judduwaale. moom cat waaw. nit dana ko judduwaale. dañoo ñu catu ay maamam ak i baayam cat la topp ko moom. allahu akbar. génétiquement xam nga nit dafa doy waar. dafa am luy inscrire ci ay gènes am te loolu dafay jouer ci dundam. am na ay information génétique yoo xam dafay feeñ dafay apparaître dafay am fés ci dundam. dafay bokk ci moom moo xam xéewal la moo xam tolof-tolof la moo xam xam-xam la moo xam xadar la noonu la cat di ci àndee moom tamit ki judd xadar bi mu jëlee ko ci ay baayam ak i maam wala mbaax gi mu jëlee ko ci ay baayam wala laabir gi wala tabe gi wala muñ gi wala leneen lu négatif mu jëlee ko ci ay baay ak i maamam noonu la ma lay jëlee cat ci ay baay ak i maamam moo tax li koy dindi day delluwaat ci nature bi. ci lay dellusiwaat. ci lay dellusiwaat boo tax boo bëggee dindi ci nit bu bëggee dindi catam foog mu utiliser alxuraan ak nature parce que nature bi dafa bokk ci ñun dafa bokk ci ñu yàlla tàggatal pour ñun. reen yi xas yi xob yi. garab yi am nañu jeexit am nañu njariñ ci ñun. boo xam ne mooy def ci ñun dara. xam nga dama mës a gis benn waay bu ma koy wax ni ma. maanaam defar téere jël boole ko xasu dara sangoo ko loolu bokkaale la. suñu bokk yi dañ koy xaraamal de. waaw sa xarit yi. gars yi waaw xam nga ñoom moom mu ngi noonu ñoom dañuy tiit rek wax dañu naan pëccët rek génn rek ni xalit wax benn affaire. benn waaye ci ñoom wax ma ko ndeysaan ma ne ko waaw d'accord naa ak yow de waaye kon na nga xam ne alxuraan ci boppam moo mel ni lu njëkk a xërëm moo ko def. ah bon waaw. comme ma ne ko bu fekkee loolu la. ñu man kon alxuraan def na ko. ma ne ko te sax yonent bi kon def na ko. ma ne ko yonent ba muy gàddaay di génn Makka di jàng suuratu Yaasin lu tax muy tibb suuf xanaa day xërëm. te ci la ko ëff sa ne ko gars yi. waaw ma ne ko mënul jàng Yaasin bi nii rek Yaasin wa qur'aanil hakiim innaka laminal mursaliin ala siraatin ëff mais defu ko dafa tibb suuf. lu tax muy tibb suuf xanaa day xërëm mu ni xaj ji ni ma xool. comme ni ñu am habitude di ko def. amul tontu. ma ne ko léegi demal ci beneen bi ci des bi gën a garaaw ma ne ko bii nga xamante ni si day mel ni yàllaa ko def. mun ma waaw ma ne ko te yàllaa ko def sax du mel ni yàllaa ko def ma ne ko ci sortu Baqara boo demee waa bànni Israël ba ñu reyee nit ka wa iz qataltum nafsan fa daariqum fiha wala yuxrijukum mu tegtal leen nag mu tegtal leen nag wax
indi leen dafa am ku dee ñu bëgg ko dekkil yàlla na ñëw dekkil ko ni ko jógal mu jóg pourquoi yàlla di leen indiloo ay nag ñu rey nag saam jël geenu nag jël geen gi dóor ko ma ne ko yàlla bu bëggee dekkal ku dee dafa soxla geenu nag déedéet léegi pourquoi yàlla soxla geenu nag bi pour ñu dekkil waa ji xanaa kon day xërëm ci boo gàttee xel parce qu'il fait partie de la nature humaine jur gi béjjéenu nag geenu xar nangam na lépp lu xaraamul maanaam nangami mbaam xuux parce que xaraam na sàngara parce que xaraam na waaye béjjéenu nangam xasub nangam reenu nangam nga boole kook baxal yow nga bind kook alxuraan takk ko wala naan ko parce que da ngaa feebar fajoo ko mun la shirk la ne ko bi kay dafa gën a garaaw de parce que yow tubaab yéefar bu gëmul yàlla di naan sàngara du sangu sobe du sangu set mu da ngaa feebar yow dem ci moom ni lëcc jox ko sa bopp mu defar comprimé mu xamuloo lam ci def lu mu doon yow ngi ne jox la ne demal nga naan ko nga dem ni ko secc naan waaw boobu gën a garaaw de ba pare nga dem ci jullit mu bind alxuraan jox la ko ñu la boole kook reen nangam naa nga ne ko loolu bokkaale la yow doo xool bu baax li ngay def ngir yàlla bu fekkee ni nit la kii dem ci jullit sa moroomu jullit mu bind alxuraan boole kook reenu nangam wala xasum nangam ñi la sangoo ko pour nga wér wala pour nga def lii wala nga tijjee ko wala naan ko nga ne ko non bokkaale la d'accord bàyyi ko fa dem ci yéefaru tubaab bi nga xam ne moom day naan sàngara gëmul yàlla du sangu set mu defar comprimé moom it def ca ya ko soob yow xamul lu mu doon jox la naan ko nga ne ko secc naan dem tëdd nel waaye sëñ bi ngir yàlla du xel de na nga jàngataat bu baax say mbir ni ñu koy doxalee donc nature bi yàlla daf ñu ko tàggatal dafa bokk ci ñun moo tax cat boobu li koy dindi bu boobaa da ngay delluwaat ci nature bi ak alxuraan ndax alxuraan mooy énergie bi mais nature bi mooy matériel bi permettre nga composer ñaar yooyu pour mën a am lu mu dindi lu mystique ci yaramu nit ki li ko gàllankoor parce que cat bi mën na dem ba feebar ko mën na ko téye ci wàllu koom-koom mën na ko téye ci wéradi du mu wér mën na ko téye ci yu bare donc la koy décomposer la koy dindi ci yaramam mooy dafay delluwaat ci nature ndax mbiru nature la kon dafay delluwaat ci nature ndax mbiru nature la bu boobaa loolu ngay composer pour cat boobu mën a dañ ci moom waaye bu boobaa ki koy def xam nga loolu sëriñu technique la sëriñ dafa am ñeenti niveau waaw sëriñ dafa am ñeenti niveau sëriñ am na sëriñub jinne waaw sëriñub jinne mooy ko xam ne ay jinne la yor boo ñëwee jinne yi def lii mu jommal la defal la ay affaire mu jommal la jinne yi defal la ay affaire loolu bu boobaa daf lay dugal ci ak xërëm boo deful ndànk parce que da lay def loo yu daganul da lay utiliser loo deret ci barab yu daganul wala mu utiliser loo daray mbaam xuux wala yu mel noonu foofu la lay jëmee moom daf lay def loo yu daganul beneen sëriñ boobu mooy sëriñu technique sëriñu technique mooy formule la rek ngay xam kii dikk ni la damaa bëgg nangam nga ne ko doon da ngay bind aaya sàngam boole kook reeni nangam na sangoo ko loolu sëriñu technique la bandi sax mën na ko mën mën nga nekk bandi mu xam kay fee yi mën a defar ay kay fee dëgg la de donc loolu du sëriñ ba tey sëriñu technique la mu am sëriñu secret mooy day xam ay code mooy asraarkat waaw di côté di décoté waaw da ngay jël aaya bi zik bind ko nangami yoon kese boole kook lii ba pare mu toog jël am benn lim bu muy jàng ci nangam di sikkar ko dugal ci sa tur ñaanal la ko affaire bi sotti kooku sëriñu code la am nag sëriñu egg ci yàlla mooy ki nga xam day toog ni allahumma rek yàlla def wax ak suñu borom waaw yàlla lay tàllal ay loxoom rek ni ko allahumma defalal sa jaam bi lii mu bëgg soxlu mu fay jàng benn aaya boobu mooy nitu yàlla ti faaxal kooku mooy vrai kooku mooy le sommet boobu mooy bi nga xamante ni si sëriñu kii la ala kulli xaal waaye bu ko defee am na beneen sëriñ boo xam ne sëriñu rawxaan la kooku ay àndandoo la moom ci boppam li muy def mën naa bañ a baax mais fu mu la ko defalee nga gis ko dëgg la de parce que lay agir du moom mais rawxaan bi mu àndal mooy agir ci loolu malaaka la quoi loolu tamit am na ci xeet yi ala kulli xaal waaye daal mbiru cat xaajima njagalu am la waaye parce que dafa bokk ci nature bi waaye loolu moo koy dindiwaat ala kulli xaal macha allah am na solo boobu tamit leer na nañ yaa oustaz professeur Hadji Madiama Fall suñu baay Asmari Diaw mi ngi topp waxtaan bi ñu ngi koy nuyu dinaa ñëw ci YouTube bi nuyu leen incha allah dinaa ci ñëw léegi incha allah bi muy tëjee nag ñu doo dugg ci yent yàlla Shuayb mooy gént ak jeneer ñaar yooyu lan mooy seen différent gént ak jeneer waaw xam nga gént ak jeneer nit ñi duñ ko xàmmee jeneer fi ngay gis fi nga nekk lay doon booy jeneer nekk feneen fudul fii ma nekk ni ma toogee ci sées bi nii ma nelaw fi di jeneer mais jeneer gi maa ngi jeneer feneen fudul fii gént la du jeneer d'accord est-ce que dégg nga wax ji d'accord gént jeneer mooy gént boobu nga xam ni fii ngay gis maanaam fi ma toog ni ci sées bi di nelaw laa gént gis ay waykat toog ci CG di way gis Njaga Samb taxaw fa yor benn micro di wax gis Maxtaar Njaay dugg si ñuy génnaat ñëw may waykat yi 2 junni may gis ba sax mu ne xefet yow gis ni fii kenn nekku fi quoi
loolu mooy jeneer. loolu mooy jeneer mooy ci environnement bi nga nekk ngay gis fi nga nekk nii foofu ngay gis mais gént mooy bu fekkee damaa nekk feneen fii laay nelawee fii ma toog nii laay nelawee mais ci gént gi maa ngi nekk Colobane maa ngi nekk Mbour maa ngi nekk Kaolack maa ngi nekk feneen maa ngi nekk France di gént ba saa mën a xefet yeewu gis ni man kat dama doon gént loolu mooy gént. gént nag moom la Ali Abi Talib wax ni bu nit ki tëddee di nelaw ruux gi mooy tukki dem arash nit bu tëddee di nelaw rek ruux day génn nafs bi dafay yokkiku day mel ni benn tuyau buy gudd buy rocceeku day mel ni antenne buy dem ba àgg arash di fa xool di fa gis bu fekkee ne egg na arash bu boobaa la mu fay gis na mu ko gisee lay amee amul firi la mu gis na mu ko gisee noonu lay nekkee mooy li nga gis li nga gént moom nga gis bis bu nekk ma wax ko d'accord li nga gént exactement moom nga gis après mooy bu róo gi àggee arash bu róo gi àggee arash fii ma toog nii laa gént gis ay waykat toog fay di way Njaga Samb yor fii micro di waxtaan yaay dugg si joxe 2 junni ma gént loolu bërki démb tey ma ni tëlli ñëw fii rek gis la effectivement action bi ni nga soloon nga taxaw fii di way ñuy way wi mu dugg si fii ñëw may 2 junni yi nangam kon dama mais action bii nii laa ko génte loolu mooy gént bi nga xam ne sa naf sa egg na arash gis d'accord bu fekkee ne eggul arash gis léegi nag boobu rawxaan la léegi foofu dañu lay expliquer ay métaphores parce que rawxaan yi langage bi ñuy utiliser pour wax ak yow du langage parole du la parole te mbir yi ni ñu koy tuddee fii ak ñoom nañ ko fay tuddee bokkul. kon donc pour ñu exprimer la yow ñoom dañ lay defal ay images ak ay son ci ay formes. nga gént jékki-jékki rek benn fas wu xonq ni pël ñëw nga jàpp ci fas wi yéeg dawal ko ba ci benn tudd nga taxaw def ay affaire quoi n'importe quoi dikk. xëy suba dikk ci gént ko firikatu gént ni ko ma daal déwén damaa gént ñu jox ma benn fas bu xonq ma koy dawal yéeg ak moom benn tund firikatu gént bi nan la dinañ la jox fas bu xonq nga dawal ko yéeg ak moom benn tund lu tax waxu la loolu mais déedéet daf naa la non man naa am di nga am jabar joo xam ni ku baax lay doon ku lay dimbali ci dara mën naa mun la di nga am nit ku la jàppale ci wàllu yàlla ci wàllu àddina góor kilifa gu am doole koo xam di nga ànd ak moom dina la dimbali dina la yombalal lu baree bare pourquoi génte woo ko noonu parce que foofu ñoom yow li ngay tuddee kilifa ak ñoom lañ koy tuddee lañ koy image bi ñu koy jox bokkul li ngay tuddee jabar ak ñoom image bi ñu koy jox style bi ñu koy jox métaphore am mooy fas métaphore am mooy fas maanaam est-ce que xuma ba nga comprendre li may wax maa comprendre bu baax la merci maanaam tey jii fas ak jabar ñoo xaw a niroo taxawaay ci benn côté mooy maanaam sa jabar daf lay taxawu ci lu bare yombalal la lu bare facilité la lu bare dimbali la ci bare fas daf lay yombalal lu bare dimbali ci bare facilité la lu bare donc ñoom ñaar ñoo niroo liggéey moo tax métaphore jabar nekk fas ci ñoom bu nit ki di am soxna dañ naan am na fas donc yow fas lañ lay jox nga yor ko mooy représenté ni am nga soxna parce que langage bi ñuy waxee foofu ñoom la mais bu dee xaalis la ay ginnaaw kër lañ lay wax ay man yu deret yooyu sobe rek pourquoi sobe mooy wax xaalis pourquoi ci génn sobe mooy firi xaalis pourquoi parce que ca ñoom xaalis sobe la d'accord te dëggi booy seet dëggi baatin bi ruux bi alal bu la neexee nga ni sobe la dëgg la alalu àdduna médd la médd nag dana ko xëccoo xaj ak tan ya te loolu yant bi wax loolu la Seydi Hadji Malick wax alalu àdduna médd la médd dana ko xëccoo xaj ya ak tan ya xam naa tey ci jamono ji ku ko waxati ay cours fekk la fa non dañuy jàpp parce que ñëpp jàpp nañu lépp li gën ci àdduna mooy alal jiitu ca man mii donc kon tey jii ku fi taxawate xam naan ay alalu àdduna médd la dafa lay fekk ak ay cours waaye nag malheureusement loolu moo nekk alalu àdduna médd la donc moo tax toujours ci gént langage boobu lay utiliser par rapport ak janeer loolu la janeer dafa mel ni sa ruux demul mais fii la taxaw di gis li muy gis moo tax allahu yatawaffal anfusa hiina mawtiha wallati lam tamut fi manaamiha man yàlla maay jot nafsuk ñi nga xam ni dañoo dee dañuy nelaw ak ñi nga xam dañoo dee ak ñi nga xam ne deewuñu ci seen i nelaw nafsu yàlla mu ne maa koy jot man yàlla yatawaffal anfusa hiina mawtiha wallati lam tamut fi manaamiha donc kon ala kulli haal loolu mooy li nga xamante ne si moo si nekk gént métaphore la lu doy waar la voyage la tukki la ruux kuy dem ci yàlla la te loolu nit ñëpp communication boobu dañ koy am ak yàlla dañ koy am ak rawxaani àla kulli haal macha allah am na solo kon nag ñu dégg ko noonu yàlla yàlla defal ñu dégg ak topp professeur kon xam naa dañuy daal di dugg nag ci waxtaan wi yonent yàlla Shuayb macha allahu taala te comme ni nga ko waxee léegi moom ak yonent yàlla Moussa seeni histoire dafa xaw a jaxasoo dama lay bàyyi rek nga dugg ci waxtaan wi waaye laataa loolu gis nga réew mi tey ni mu yàqoo ci wàllu naxante bi ci wàllu boddiwante ko bi bañante bi trianante bi agression yi ci wax ak ci jëf lépp yaa ngi koy gis
koo wóolu mu wor la. kóllëre amatul kenn wóolatul kenn. bopp sa bopp la léegi. te dafa mel ni loolu moo taxoon yonent yàlla Shuayb bi yàlla yónni ko ci xeetam. exactement loolu tax yonent yàlla Shuayb ba yàlla yónni ko. Shuayb ba dañuy wax ni kenn la ci ñeenti prophète arabe yi. mais ku amoon éloquence la. dañuy wax ni yonent bi nee na Shuayb ba mooy poète yonent yi seen yonent yi mooy seen poète. ndax éloquence bi nga xam ne amoon na ko ak communication bi nga xam ne yàlla defaloon na ko yonent yàlla Shuayb ba. mu dëkkoon dëkk bi ñuy wax Madiana. wala Haykati. xam nga Madiana mooy maamu Madinite yi les Madinites. les Madianites quoi. Madiana am ñoo xam ne nekkoon ci boori Jordanie yi. am ñu koy dëkkal ci beneen barab sur la péninsule arabique en tout cas. ci côté bi gën a jege Màkka tuuti. Moussa xam naa ba ñu may retour fii tuuti rek ci baaf bi dina baax ñu dégg tuuti rek son bi waaw. baarakallaahu ñu nekkoon dëkk boo xam ne dañoo nekkoon ñu minorité bu ndaw ñu dem ba yàlla may leen ñu am ay doom ba mujj gi ñu baree nekk mbooloo. am ay doole am richesse. waaye seen mbir yëpp fen la wor naxante triandante feccante ko lante tasante yaakaar ak agression. yooyu lañ nekkee yàlla xëy ni kon jaadu na ba yónni ci ñoom yonent. ki génne kenn ci ñoom def ci moom li may def ci moom mu xamal leen dëgg ak njub dëgg ak njub. dëgg ak njub. waaw jubal. jubbanti. jubal jubbanti. kon loolu moo doon mission wu Shuayb ba. jubal jubbanti. jubal jubbanti. jubal jubbanti moo tax yàlla ni nag wa ilaa madyana axaahum Shuayba xaala yaa xawmi ihbudoo laaha maa lakum min ilaahin gayrahu. toujours message bi du changé. toujours yonent bu dikk rek message bi ngay njëkk a indi. alful kay la wala misaana. waaye régler leen seen balance yi. balance boobu bu ko déggee rek balance bi ñuy peser. mooy lépp lu ñuy def yamul foofu. d'accord mooy lépp looy def régler ko def ko ci yoon. bu may jëflanteeg yow naa jëflanteeg yow ci yoon. bu ñu waxantee xam nga tey jii mécanicien bi maçon bi tailleur bi jaaykat bi. tôlier bi. peintre bi ah. chauffeur bi. parce que même apprenti bi sax. waaw parce que yëpp dafa am ay polémique. yëpp tey bare na ci daanaka Sénégal na ma yàlla baal da nga naan kenn jubatu gis benn nit bu jub tey boo xam da ngay waxanteeg moom. nga koy liggéeyloo dara waxi gor am ci moom confiance wóolu ko yëkkati sa alal jox ko mu respecté ko defar ko normal delloo la ko kooku bu ñu ko gisee bu ko nit ñi gisee dañuy jàpp ni kii dafa dof est-ce que dégg li ma la wax. maanaam yàqu nañ tordi à tel point que ba egg foo xam ni ku jub dañ lay jàppee dof ku buy am confiance ci nit yow boo nekkee da ngay am confiance ñëw nit ki wax nga ne ko noo amul benn problème wóolu ko yëkkati sa alal jox ko moom ci bopp day jàpp ni kii dof la c'est un con. man de alaaji sama sànc bi. ci fondation ba dal bi. waaw am naa ci dama fukki maçon te benn bu ci ne dama lay fay xaalis. waaw ba mu mat. war a xaar nga jox ma sama caabi. mi ngi noonu fukki maçon fukk. billaahi xoolal ma loolu. yàlla mi ngi xam na ko. parce que mënuñu ko maanaam pour ñoom loolu perte la maanaam tey jii nit ki ñëw liggéey loolu la ngeen waxante mu jox la xaalis nga dem liggéeyal ko correctement delloo ko mu fay la pour ñoom loolu dañu dem ba perte la xam nga tordi. lu tordi mooy la mooy nit ko xam dafa dem ba foi am pas-pasam ngëmam resam dafa wëlbatiku. ba nga xam ne inverse lay jëlee maanaam pour moom fen triandé naxaate wër ndomba. ak wicco mbaaco wuruj wor. loolu mooy intelligence loolu jàppee muus day dem ba du bëggul alal judul jooju. maanaam tey jii lu mu la mën a defal loo ko mën a jox ci alal bu la triandé wul du am xol du neex ni ko neex. tey jii boo jëlee lu bare ci ay ouvrier ak liggéeykat yëpp à tous les niveaux li fekk triandé wu leen di amuñu leen neex duñ la wax mukk dëgg te xam nga lu gën a garaaw da ngay dem ci nit ndeysaan mu liggéey loo la nga liggéey loo ko maanaam tey nga jël sa oto jox ko mécanicien. panne bi pièce bi ci panne 50 000 lay jar pièce bi panne ci oto bi. 50 000 francs lay jar. nga dikk ni ko pièce mun la pièce bi moo ci yàqu dañ koy jënd rek quoi nga ne ko lu mu jar mun la 75 000 nga jox ko 75 000. xam nga comme triant la. na nekk triant léegi dem jënd pièce su 50 000 monté ko ci def 25 000 ci poosam xaar nga fay ko mais déedéet 75 000 yi fasu ko ci yéene def 50 000 yi day dem jënd benn bu occasion bu baaxul. wala mu jël benn affaire am nu mu ko jéem a defaraate xoosal ko. te defaraat fii collé fële après mu jëm ko ca monté waat mu ñabal ko mu jag tuuti quoi mun la demal. nga daw ñetti fan mu nga ñëwaat. nga dem ñetti fan mu yàqu mu ñëwaat parce que te pourtant il pense que il est malin dafa muus. moom li mu jàpp mooy moom dafa muus fekk muusul
dafa nekk workat xam nga dañuy jaawatle un truand ak workat dafa am loo xam ne du truand Sénégal mu fi gën a bare loolu du truand kat kooku du truand workat la truand mooy kan truand mooy ki nga xam ne da nga ko jox mu defal la li nga bëgg mais am na nu mu def ba am ci lu mu ci am mais terewul sa yëf defaral na la ko normal loolu mooy un truand kooku mooy truand kooku mooy truand maanaam tey jii yow da nga maa jox ñetti junni ni ma dama jënd ba ñetti saakuy buy Cees damay jël exemple boobu tout le temps ma dem saaku buy bu ne ma jënd ñetti saakuy buy ñëw ba Pout ma jaay ko fa 7000 delluwaat Thiès. nga woo ma man la non sa waay maa ngi nii marché bi gars yi dañoo xam retard quoi moo tax c'est-à-dire camion bi dafa tardé dafa crevé moo tax indeegul buy bi. fekk jënd naa ba wàññi ko ba ñëw jaay ko. ma jëndaat yeneen ñetti saako dem Pout jaayaat ko 7000 francs dellu si waat Thiès léegi mu fanaan maanaam tardé naa la benn jour donc li may def mooy am na retard u benn jour wala 2 jours parce que dama la ko waroon livrer tey mais def na 2 jours pour ma livrer parce que dama bëggoon liggéey naa ci diggante bi. léegi nag ma soog a dem jëndi ñetti saako buy yu baax yu correct indil la ko nag jox la ni la non c'est que camion bi moo paanoon pneu bi moo tojoon chauffeur bi moo jaaroon fële moo tax quoi. léegi man sama ñetti junni yow jot nga cee liggéey yow. liggéey naa ci. te yëgu ma ko man ba pare nag te yëgoo ko. ba pare tardé ma. ba pare tardé la ñetti fan. mais terewul jox naa la buy bu baax jox naa la sa ñetti saakuy buy normal kooku mooy truand. est-ce que comprendre nga Sénégal xam nga wuñ truand. voilà mais ki nga jox ñetti junni ñu ko jënd ba ñetti saakuy moom mu yóbbu ñetti junni naan la non c'est-à-dire fii la pël yi jaaroon ak fii la chinois yi génne woon kooku workat la kooku dafa dof kooku li mu def noonu ñëpp ko xam di loolu du truand di. ah dëgg loolu wor la rek. loolu amul muus amul xel loolu golo sax am na intelligence moom nga jox ma rek ma këf dem ak moom di la fet bis bu nekk ma la non c'est que c'est-à-dire non boo gisee maa ngi ñëw ma gars yi waa ji woon na ma démb non ginnaaw suba ma indil la ko non mercredi la fi ñëw c'est-à-dire waa ji boo gisee ma ñëw démb xam nga man dañ maa triandé dama ko miis man ñu may triandé dama ko sax miis maanaam dañoo garaawul ma bàyyi mu jàll nañ dem rek amul problème parce que xam naa ni fii perdre sa temps dafay nekk dina wax pour ñoom lépp dañ ko teg ci wax ju bare nag la majeure partie dañuy defe ne muus gi way waxal rek ba wër waa ji waxal di wax ba wër ko te da ngay wax ba wër waa ji noppi di la xool mais xam na ni triant nga mais dafa nekk di la toog da lay bàyyi rek ci biir nga jàpp ni da ngaa yeewu da nga ko naxte wallahi xam na li nga def lépp te da lay yàqal du la jariñ da lay xañ du la may da lay lor dina àq dina la ci topp bu lay gàllankoor di nga ci loru ba pare dina la yàqal client boo dul xam parce que nit kooku ñëw ci yow dama ma sa jox sama benn mécanicien sama oto ma ne problème boîte laa amoon mu yow mu ni ma non 100000 francs mooy defar boîte bi ma yëkkati 100000 jox dem ñu dem ba saa ma gis mu wàccee moteur bi ak boîte bi ma ne quoi man dama defoon sax boîte bi rek mooy wàcc mu ne non ñaari pay wàcc quoi ma ne ko man moteur bi sax dafa commencé woon di sonn dama ko bëggoon segmenté waale benn yoon mu ne ma allez-y ma ne ko léegi lu ñuy jëm mu ne ma yi ñu jënd yëpp segment yi coussinet yi nangam lépp dafay nekk 100000 francs environ matu ko quoi mais li ma xam environ 100000 ma jox ko 100000 encore muy 200000 waa ji di ma tey suba ngoon defe naa ne ñaari at xanaa war na ko faa def ca garage ba ordinaire tey suba ngoon lundi wu saag mu ne ma non il faut 50000 parce que vilebrequin bi nangam ma jox ko 50000 il faut 30000 damay jënd pétrole ma jox ko 30000 bu ñu ñëwaat mu ne ma 30000 damay jënd essence ma jox ko mu jënd ko fàtte na ko quoi bu chaque jour bu ñëwee mu laaj ma 30000 pour jënd essence pour raxas bagage yi ma jox ko mu leet ko mais fàtte na ko dafa ay yoon mu ne fàtte ne joxoon nga ko 30000 xamutu ko waaw xam nga triant parfois du téye lépp yi muy def yëpp parce que yi mu koy def day bare da koy échappé quoi ma jox ko rek di ko xool rek ma ne man kii naa ko topp jusqu'au bout ba xam quoi dina dem ba si yàgg yaramam daw mu ne non waa ji vraiment li ma ko def yëpp xaaral ma defal ko otom boobu man loolu laay xaar jaga dama bëgg a jàngat ba xam est-ce que réellement kii dina egg foofu à la fin billaahi waa ji li ma ko jox man ci xaalis man xam naa ne ëpp na 500000 ba pare oto bi fa mu gaare ñu demoon di pièces yu baax yëpp jaay ko xam nga oto bi nu ñu ko mujjee feeraay wallaahi noonu lañ ko mujjee dañu ko jaay feeraay ci di gàdd na sax mujj dama ko mujj jàll ci këyit gars yi jënd ñu soxla këyit yi ñu jaay leen ko ñu daggat oto bi sànni jël këyit yi dem seen yoon mu jeex oto boobu na laaj toll dañuy uti leneen ginnaaw gis naa ñu koy yóbbu ay police ak yu kenn xamul ay yeneen nit yu mu koy def ko kay fu mu dem ñooñu duñ ko bàyyi police gën a yóbbu muy mbaagante police ak yooyu jéem a defe ne sax da nga kaa def dara man leen def dara yàlla tere ay sagare oto yi dina tax man may def nit dara moom moo def boppam waaw moom kay moo def boppam xalaatuma ko sax maanaam pour wax la ni la nit ñi dañu feebar jikko bu pourri la boo xam ne dafay ronger nit da lay lekk yow da lay consommer léegi yow nit ki ngay liggéeyal noonu mën na nekk mi ngi am intention am yéene non sa waay xam naa ne marché ba li ma am ci lii boo defu naa ko dinaa ko booleeg diw muy jënd ay oto di ko jox muy jaay quoi wala maçon bi kii après xam naa ne chantier yi sama sœur bi ak sama frère bi dinaa ko jox chantier yi mu liggéey ko yow loolu sa xel nga ko waxoo ko quoi mais ni mu jëflantee tax yow nga bàyyi mu yàqal ko lu bëri mu yàqal te du ko yëg te du ko yëg s'il te plaît maanaam dafay yàqal boppam te du ko yëg
wallaahi nit kii di ki ci yow. yaa ngi koy liggéeyal mi ngi am ay idée nit kii dinaa ko booleeg diw danaa ko booleeg diw te loolu nga cay am dafay barkaal te day mujj bare te daf lay jural lu bare bare. wallaahi da gis nit koo xam ne ci yooyu la dem ba mujj gi lu ne mu am ko. parce que dañuy am ci yow confiance. nga trahir la confiance. kii def loolu deful lu dul dafa trahir dafa wor dafa fecc colère confiance bu nit ki am ci yow naxu ko. dafa am ci yow confiance rek wóolu la. nga dikk rek ni ko jox ma 100 000 francs nangam 200 000 moo koy defal jox ma 200 000 mu yëkkati 200 000 rek jox la sans chercher à comprendre dem ñibbi bàyyi la dafa am ci yow confiance. nga wor ko nga trahir confiance bi mu am ci yow nga fecc colère gi mu am ci yow dem nax ko njaaba njaleel ko jox ko yëfam mu dawal quelques jours affaire bi panne mais yàqal ko leneen. est-ce que dégg nga li ma la wax. non seulement li ko defaroon mu panne mais daf koy yàqal leneen mën na am sérieux problème. yoo xam ne oto mën na ci yàqu bu sérieux à cause de benn somme xaalis bu ndaw bu dérisoire boo ko bëgg a sàcc. jikko yi gën a feebar ci àddina jikko yi gën a nëpp yi gën a mën a pourrir ab société. mooy loolu. moo tax jàpp naa ne loolu justice wala ci jël très au sérieux jaay këru jàmbur jaay suufu jàmbur. damaa mës a gis benn jigéen boo xam ne dafa dang-dangi jaaykatu jën la yor njaboot gu sew borom këram dundatu. jaaykatu jën mu takk ndiggam luwe ci pañe jënam boobu muy jënd di jaay ci lay dundal doom yi di ca fay luyaas di ci jéem a ut kër. di dajale ay at muy dajale ba jënd benn sagar teere ci ginnaaw boori kunun. côté yooyu ca ginnaaw. jege na ma de. waaw mu jënd man jege na ma de. waaw côté yooyu. fa la jënd benn terrain. ndeysaan am espoir gën a am force. di liggéey lu mat daanaka 20 ans ci dundam. muy taqale di fortaatu ay ñeent fukkam ak téeméeram. pour ñaari néeg yu mu fa def. di fortaatu bu am asom ñu birigal ko mu teg fa dawaat boole ko yor njaboot gi di liggéey coono bu metti boobu 5 heures du matin lay jóg di dar yi ba ngoon jot. mu dem di tabax ba tabax bi jóg. ba mu raser bay commencé di dale di am espoir ni ay waay léegi ma am ay néeg dugg nag noppal sama yaram bi. sama coono bu metti bu nekkee ma wàññi ko tëdd nelaw bàyyi fay luyaas. bu xëy benn bi si ay ndraan ñëw raser kër gi drrr ñu ko fii teere jàmbur la wala ko jaay ki ko jaay nekk xam na ne fii du moomu ko quoi. mu jaay ko ndaw si daf ne daal suuf xam maanaam kooku bu jógee mënutul am force dem di reprendre at di commencer waat liggéey. billaahi kooku léegi xam nga lan lay def léegi kooku ay misère ak stress moo koy jàpp baray ko. billaahi mënutul dootul amati doole pour jóg dem di liggéey waat. billaahi mënutu ko parce que énergie bi yëpp la ko ci def. nga gis genn nit ko xam ne am na capable jaay ko loo xam ne ni baaxul da koy ñàkk après yow nga encaissé 5 millions mi ni ko jaayee dem lekk ko mu jeex nga dem toog bàyyi ko mu xëy nag di taxawaaloo ak njabootam du xamul fu mu jëm kooku dof lay def après. billaahi pour wala nit kooku ni mu feebaree li ngay def doomu aadama te nit ñi duñ ci bàyyi xel ni ngay def dañ koy def rek dem. jàpp ni yow da ngaa yeewu man damaa jàpp ni nit ki boo demoon bay triandé ko am xaalis quoi koo xam ne boo ko triandé li nga koy triandé du ko wàññi dara. comme da ngaa feebar yow bay triandé laa wax. ki feebar bay triandé ba ñàkk bopp ba ni moom day triandé d'accord mais yow demal nga triandé ko am dara. mais yow fekk koo xam ne li mu dajale lii la dajale 10 ans lii la dajale pour yabal ko mais nga ne ko tellit wàcc ko fu mu dem yoon. ku yelwaan di dund rek nga. ku yelwaan di dundee. ndeysaan. demal nga triandé koo xam ni soo ko triandé su ma demee triandé Makhtar Ndiaye 1 million du ko teree dund. yàlla na ko nangu. moom kay bu ma baalul du tey mu dund. du tere dana dund xiif du ko rey. waaye ma jabar faal boo ko triandé 2000 francs mu am problème mu dépasse suba. mu yennoo koo jooy. nga ne ko gànget yenn ko dem sa yoon mais quand même. lekk nga direct yëgoo ko de. non weesu na loolu. donc loolu na si nit ñi bàyyi xel. ku nekk jéem a defaraat sa bopp ci loolu. ku nekk jéem a defaraat sa bopp ci loolu ku nekk jéem a bàyyi xel loolu. mën ngay liggéey di am wërsëg te doo triandé kenn. li nga waxanteeg nit ki nga respecté ko. liggéey correctement looy def rek mu nekk li ngay wax mu nekk li ngay def loolu compliqué wul. déedéet te dara dëgg am te mën na la dikkal wërsëg boo xam da lay bett. doo ko foog. parce que ñi ngay liggéey kenn xëy rek indi la marché bu rëy. wallaay te doo ko yëg sax. moo tax nag Shuayba yàlla ni ko kon demal nga wax sa waa dëkk ñu bàyyi seen melokaan yi ñu nekkee. bi mu dikkee waar leen moom Shuayba nekk fa guddeeg bëccëg bàyyi leen seen triandé gi bàyyi leen seen wax lu dul dëgg gi. bàyyi leen seen agression yi bàyyi leen seen worante yi. bàyyi leen seen feccante couleur yi ku la jox ku la dénk xaalis nga jël ko dootoo ko delloo ñu sax ci loolu rek ñoom ñu tontu ko ni ko waa Shuayba man ndax yow da ngaa sa julli gii te ba pare mu leen tamit bàyyi leen tamit seen xërëm yi ngeen di jaamu seen yàlla yi ngeen di jaamu ñu ne ko man ndax yow Shuayba sa julli gi dafa def ci yow nga bëgg ñoo bàyyiloo li nga xamante ni si sunu maam yi moom lañ daan jaamu. man ndax yow da ngaa nekk ki nga xam ni yaay ki sell te baax yow yaay ki tabe
moo tax ngay def li ngay def ni ndax da ngaa jàpp ne yow yaay ki yeewu yow yaay ki baax yaay ki tabe Shuayba ni leen déedéet man kay du loolu waaye yàlla mooy ki nga xam ni yéen kat dikke na leen kéemtaan aaya tegtal yu leer yu tukkee ci seen borom dikkal na leen te yii ay kéemtaan ay tegtal ay aaya yu jógee ci seen borom pour ngeen bàyyi caaxaan dem jaamu ji yàlla bàyyi warante bàyyi defante lu ñaaw waa dëkkam sax ci loolu moom Shuayba ci noonu la dund yàlla daf ko joxoon yat wa yonent yàlla Muusaa yo astafurlaa yot wa maam Aadama génne woon ba mu ñëw àjjana moom yoroon dañuy Shuayba moo ko doon ci moom xam nga yonent yàlla Muusaa bi mu rëccee Madiana ci kër Shuayba la ñëw Shuayba dafa amoon ñaari doom yu jigéen kese amul góor te dëkk ay sàmmkat lañ xam nga waa àll ba da ngay dégg ñu ni la ay sàmm la ñu am ñu ne benn àll la bu fa nekkoon boo xam ne kenn ñi bu foon sàmm moo tax ñu leen di wax ñooñu àll ba wala boog ay kaw lañu wala ñii ni ñëw ñaari dëkk la Madiana ak xaykat yi asxaabul xaykat boobu dañu ni ab village la ay village wala ñu ay kaw lañ am ñu ne déedéet ab àll la parce que day firi àll ab àll la boo xam ne dañ fa daan sàmm benn dëkk la ñi ne déedéet benn dëkk la mooy Madiana ba tey ñi ne Madiana mooy ville ba foofu mooy àll ba mais yonent si yàlla Shuayba nag fa la dëkkoon moo tax bi yonent yàlla Moussa ñëwee ci moom xam nga yonent yàlla Moussa bi mu rëccee Égypte Madiana la ñëw daw ñetti fan ci àll bi yoo xam ne lekkut naanul ak seeg coonaam ñëw ba jub dugg dëkk bi yàpp ci teen yi mu dem tëdd ci genn kero garab fële di noppalu tuuti moom Moussa mu gis gaa yi tiim benn teen mbooloom yëpp war jur gi war leen ñuy wëgg ku ne wëgg di tànq di sotti di jox jur gi ñuy naan waaye mu am beneen teen bu ubbee na le boo xam ne moom kenn laalu ko mu gis nag ñaari xale yu jigéen yu taxaw na le yor seenu jur écarté wu Moussa ni leen waaw yéen xanaa da ngeen dul wëgg ñu ne ko ñun kat suñu bàyyi moo wax bu ñu jaxasoo xale yu góor yi dañu xaar ba ñu wëgg ba pare ñu soog a wëgg te bu ñu defee li ci des mu ëpp dañuy fekk teen bi daanaka mu jeex dañuy am problème Moussa ni leen xanaa da ngeen a mënut a dem ci teen bële ñu ni ko teen bii kat nangami ponkal ñoo mën a tijji kubéer gi ñu ko ubbee ndax teen boobu duñ ko ubb Moussa ni leen ndax su ma leen ko ubbilee di ngeen root ñu ne ko waaw ba ñu ko ubbilee kay ñun ñu kii jur gi ñu wëgg jur gi Moussa ñëw ni jàgget kubéer gi moom kese teg ko na le doole yonent la bokk tax suñuy doole Moussa dafa amoon kattan moo tax yàlla yonent bi daf ni gis naa yonent yàlla Moussa amul benn graisse dafa musclé woon am wow koŋ yonent yàlla Moussa boo gisee noonu kanam gi refroñé wu mooy borom kanam gu diis xam nga léeg-léeg da ngay gis nit koo xam ne da koy xool ni ay waa ji xam naa ko soxor la dafa loolu lay am day ñàng waaw kanam gi mooy diis quoi loolu la wax naan diw kanam gi dafa diis da nga koy xool ak jàpp ni kii ko soxor la ndax kanam gi mooy mel noonu waaye bu ngeen jëflante nga gis ni laay ndekk ni kii kay moo gën ci àddina bi ndeysaan nga fekk ni ku lewet la ku baax ndeysaan mais kanam gi moo diis yonent yàlla Moussa nag kanam gi noonu la meloon dafa nekkoon kanam gu xaw a diis mais ndekete ku baax a baax la ndeysaan mu ne leen mu tijjil leen ko ñu daal di wëgg bi ñu wëggee seen jur ba noppi ñu ñibbi seen kër seen bàyyi Shuayba ba ni waaw yéen tey teel ngeen a dikk di ñu ni ko ñun kay bàyyi te dañoo am xéewal gu ñu am ñu ni ko xéewal gi lan la ñu leen ñu ko mun leen ñu daal benn waay daal benn xale bu góor daal moo ñu tijjil teen ba ñu root kooku de bàyyi ni mu baaxee kooku daal bàyyi dama da nga ko waroon jàpp surga est-ce que gis nga mu ne doom yi dem leen ngeen woowali ma ko xale ba dikk ba jub yonent yàlla Moussa fekk fi mu tëdd ni ko mu xam ko wuyul sa papa daal ni wëruñu wan ko ginnaaw Moussa jug topp ko te Moussa bi mu tëddee foofu nee na yàlla man de boo ma fi joxoon as xéewal soxla naa ko de ndeysaan ñaan na loolu ci xol bi quoi parce que boobu sonn na xiif na mar na mu ne yàlla man de boo ma fi jundiloon as xéewal soxla naa ko ndeysaan léegi nag xale bu jigéen bi dikk ni ko kaay wuyu sama baay kon ñaan gi ndongo la Moussa jóg topp ko ndaw si jiitu ko léeg-léeg sër yi xaw a naaw Moussa ni ko bàyyil ma jiitu la ni ko léegi yow foral ay xeer fu ma war a jàdd sànnil ma jàdd fa bu ñuy dox ni Moussa bu ñu war a jàdd mu daw sànni xeer côté bi Moussa jàdd Moussa ni nii mu jàdd ba ci bu kër gi ba ci buntu kër gi Moussa ni ci biir kër gi Moussa xam ni fii la daal di dugg ni asalaamaaleykum fekk fa Shuayba mu ni ko doom excel mu ñëw mu toog góor gi dem génnee cere ak meew ñëw jox yonent yàlla Moussa ni ko suur naa mu waay te mënoon ñaan xéewal waaw parce que dafa jàpp ni góor gi da koy fay ndax li mu leen rootal gis nga te moom ngir yàlla tax moo tax mu def moom ngir yàlla tax mu def moo tax Xudar boo ko waxee Moussa jommi
Xudar wax na ko. waaw xam nga Xudar ba ñu àndee xam nga dinañ ñëw ci Xudar après. xam nga bis bu ñu ci excès. paramètre boobu rek laa lay wax quoi. Xudar Moussa def ni Xudar yii yëpp nga def de bu la neexoon nga laaj pay mooy bi mu defee loolu bi mu jubbantee miir ba kii ba rey xale ba yooyu yëpp mu def ko pour sauver leen. Moussa ni ko yow Xudar bu la neexoon lii nga laaj ci pay. li nga fi def yëpp ndax ñu am lu ñu lekk. ndax ñu am lu ñu lekk. Xudar ni ko Moussa xanaa da ngaa def ni yaa ma gën keroog ba nga demee Madiana ba la góor gi joxee cere ak meew da ngaa lànk parce que da ngaa jàpp ni da lay fay Moussa jom mi nag. boo koy jëm jot na. li ko xamee loolu ci àdduna. parce que ndeysaan góor gi jox ko cere ak meew Moussa ni ko suur na góor gi ni ko doom fayuma la lii teraanga la ñun bu ñu amee gan dañ ko koy jox cere ak meew Moussa soog a jël cere ak meew ma fas ci ba sant yàlla. ndeysaan. est-ce que daal di toog góor gi ni ko doom ndax doo toog nga sàmmal ma juróom-ñeenti at ma may la kenn ci sama doom yi bu la neexee nga complété ko mu doon fukki at. ndeysaan. kuy ut foo fanaan ak ku bëgg ku la wéttali. tëjal buntu bi doon taxale. tëjal buntu bi doon jàmm. Moussa daa daw di ut si fu mu fanaan fu mu rëccee. waaw. Shuayba mi ngi soxla xale bu góor bu ko mën a taxawu ci boppam ak juróom ak njabootam. waxaale du yàgg. ma ngoog Moussa ni ko d'accord fasaasa. yow da nga ñëw pour la butu si am nga léegi prétexte boo mën a toogee. waaw. Moussa ni ko d'accord daal di jël kur gi commencé di sàmm léegi nag dafa amoon ci dëkk ba ci àll boobu ñuy wax benn partie boo xam ne ci àll bi kenn du fa sàmm ndax ay gaynde fa nekk. gaynde gu garaaw moo fa nekk ku fa dugg gaynde gi fàdd jur gi. bi mu ñëwee Shuayba di ko jox yat yi yëkkati benn yat jox ko yat woowu muy nga xam ne moom la doonoo ci aadama. daanu ñëw mel ne lu dal ci kaw Moussa Shuayba récupéré ko wéeraat ko jëli beneen yat wala Richard daanu waat ci kaw Moussa. kon boobu la. Shuayba wéeraat ko dem di jëlaat benn yat Richard daanu waat ci kaw Moussa Shuayba comprendre ni kon kii dañ ko war a jox yat bi. mu jox ko Moussa yat moo yatu Moussa woowu mu yor. foofu la ko jëlee ci Shuayba. Moussa yat woowu la yor di ko sàmmee dem ci àll boobu ñu xam ne gaynde gaa fa ne dugg fa ak jur gi bi mu demee gaynde ga génn Moussa dem song gaynde gi fëgg ko yat wi mu sedd guy. yat wi la ko dóor mu mel ni ab kënu lañ ko dóor. gaynde gi sedd guy Moussa di fa sàmm jur gi di duuf ñëpp jaaxle waaw Moussa benn Moussa ñëw ñibbiseeg wéeg ko gaynde gi sa waay. waaw góor waay. indaale kadaaro gaynde ko suuf bëcc dëkk bi yëpp ne laa ilaa ñëpp jël seenu jur jox Moussa ni ko sàmmal ma dëkk bi yëpp kenn ku nekk jox sa Moussa sa jur léegi parce que moom ñeme naa dugg ci àll bu garaaw. wallaay di ko léegi dama sàmmaaleel. Moussa léegi di sàmmal waa dëkk bi yëpp. laa dëkk bi daal ne léegi nu ñu koy fayee nag ñu ne léegi li ñuy def mooy at mii lu judd di góor Moussa moom lu judd di jigéen ñun ñoo moom la judd lépp ci ay mbote di góor Moussa am mbote yu góor yu bare yu ni déwén nag lu judd di jigéen la Moussa moom la judd lépp di jigéen. ñu joxaat Moussa mu am gétt noonu la fa nekkee moom yonent yàlla Moussa ba def fa 10 ans. kon loolu waral bi muy delluwaat mu jiital ak gétt. moo tax bi muy dellu mu yor géttu xar. d'accord ak njabootam ànd ak ñoom. bi mu dellu si góor gi la ni ko woon dama lay may ci sama ñaari doom yi kenn. boo Shuayba mi ngi am ñaari doom yu jigéen kenn ki mi ngi tudd Dayya kenn ki tudd Saforia. est-ce que Dayya ak Saforia mooy ñaari doomu Shuayba yu jigéen ya. mu ni ko doom kon may naa la Dayya Moussa ni ko man Saforia laa préféré. kenn mënu ci dara. xamuñu lu tax. xaw ma lu tax. ku nekk am nga sa raison yi bopp yoo xam ne moo tax mu choisir Saforia góor gi ni ko kon amul problème jëlal Saforia ñu may ko rakk ja moom la Moussa àndal. am ak moom njaboot ba ñibbiseem jot nag mu xëy nag nii day dellu léegi ñibbi si Égypte ga mu jóge woon ginnaaw 10 ans xanaa ginnaaw 10 ans boo ko defee ci àll bi defe naa ni boo sàccee ci réew mi nga daw beneen réew toog fa 10 ans. boo ñëwee da ngay valable. xëy na loolu tax Moussa def 10 ans. xaw ma ba xam gars yi foofu lañ jëlee 10 ans yi. doy na waar de xaw ma nu mu demee noonu. doy na waar de. waaye lu yéeme la. xam nga lu ma sax loolu def ma ci attention ci loolu. waaye xaw ma lu tax nag gis naa daal. tombé na de. waaw noonu nag la Moussa def ndeysaan daal di retourné nag ànd ak ñoom ñi bi Shuayba boobu nag fa la nekk moo tax nag bi mu demee ba sonn moom Shuayba waaraate guddi waaraate bëccëg naxtaan
comme ni yonent yëpp di def ñu lànk ni kéttéeram mënuñu sa dara. Shuayb ba dikk ni yàlla àtteel sama digganteeg ñii parce que j'en ai marre. xam nga yonent yi léeg-léeg ñu egg foofu ndeysaan. egg ci àllu yàlla. tranchel mu jeex defal la soob waaw tranchel parce que da ngay maar xam nga tey jii bare na koo xam ne bu ko yàlla yónni woon ci ñun nit ñi fii ñi Sénégal yi Sénégal moom ku fi yàlla yónni woon ñetti fan lay def rey ñëpp kooku moom c'est sûr et certain ñetti fan ku fi yàlla yónni woon def la yonent 3 jours ngay wax gars yi nanguñu laa déglu ñu saaga la nga xëy rey ñëpp massacre ñëpp maa la ko wax de te yonent yi dañ daan génn di wax ñu di leen saaga te duñu leen mere duñu leen ñaanal lu bon dañuy génn di wax ñu di leen saaga di leen wax ju ñaaw di leen bëmax ko dóor te du ñu yéene ñooño lu bon du ñu leen wax ju ñaaw du ñu leen mere waaye tey jii bu doon Sénégalais nga yónni Sénégal ni ko waaraateel ñetti fan dong laa la mën a tenir waaraate am ñu génn a tànkal ko ay saaga waaye yow sa nangam taan mu xëy ni yàlla reyal ñëpp de maa ko wax de alors que da ngaa war a man muñ ñi lay saaga loolu mooy kattan loolu mooy mbaax loolu mooy force supporter ñi lay lor te doo leen jéppi doo leen yéene nga di leen yéene lu baax ñi lay saaga di la agressé nga di leen yéene lu njekk ak teraanga sëñ Aliou Guèye bi mu tànn sa maam Sidi Hadj Ma dafa ne awnun lil ahibba wallaahi sadi dafa ne ni muy mayee ki ko sopp noonu lay mayee ki ko bañ xàmmeewu leen waaw awnun li ahibba wa husadi xàmmeewu leen Mawlaay Cheikh El Hadji Abdou Aziz loolu wax li fekk munoo fat ci sa xol ci mbaax ki la fekk ci biir néeg jox la 100 000 ak ki la tëgg mbéj ci digg mbooloo boo leen mënut a yemale xopte sa xol. doo nit wallaay loolu mën nga ko yow kenn man mënuma ko. ki la fekk ci néeg may la 100 000 ak ki la fekk ci mbooloo tëgg la mbéj nga yemale leen ci sa xol doo am ci moom benn pepp xeen jàpp ni lii mu ma def moo gën ci man mbéj mii mu ma def xëy na damaa def bàkkaar boo xam ne lii moo koy teggi kon yow ba ngay mujj gis nga ni mu xalaate da ngay mujj yow di ko ñaanal sax alhamdulilah yow di jërëjëf yow mi nga xam ne yaa ma teggil bàkkaar wallaahi lépp mi ngi dépendre ci sa perception ci mbir yi moo tax nag Shuayb ba yàlla xëy nag indi fa benn tremblement de terre suuf sa yëngu xeer yi wàcc seen kaw parce que xuruñ dëkkoon xam na c'est dommage parfois dinaa bëgg ñuy def ay illustration parce que boo toppee ci vestige yi boo demee archéologie di nga gis sites yi nga xam ne ñoom fa lañ dëkkoon nitu Shuayb ba ya donc dañu dëkkoon ci benn ravin en quelque sorte yoo xamante ni si bi yàlla yëngalee suuf sa lu bare ci ñoom ci lañ dee yéefar yëpp ñu weddi woon alkaanda dikkal leen Shuayb ba noonu la ko yàlla musale mu mucc xaaj njaga ba sax ci dundam ba màggat ca ba xëy génn àddina moom yonent yàlla Shuayb ba kon donc foofu lañ ci yem ci Shuayb ba insha allahu bu ko defee prochaine fois nag ñëw tàmbali nag waaju neex ji mu yonent yàlla Moussa walaay ndeysaan moom histoire am dafa neex xaaj Madiama am na solo kon xam naa ni dañuy rek gërëm mbokk yi nekkoon ci YouTube beeg ñi nekk ci TikTok bi di ñu topp ci plateforme yi ñu sant leen bu baax a baax ndax amuñu seen fay xam naa li nga wax léegi ci bay ubbi nii dana jar na benn bis nga ñëw toog di nuyu gars yi ndax wax dëgg yàlla dañ lay topp tellement yow man sax dafa may mujj jaaxal benn instant macha allah waaye pour wala ne dañoo bëgg xam-xam nit ñi dañoo bëgg xam-xam bëgg lu baax itam waaw dañoo bëgg xam-xam bëgg lu baax manqué ku leen ko wax kon bu ñu gisee ku leen di gindi ci mbaax foo jaar ñu dugal la ci seen biir xol macha allah loolu moo am kon nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax gërëm leen jaajëfal leen ñi nekk ci diaspora bi ñëpp Amérique ñi nekk Europe ñëpp rek ñu gërëm leen sant leen bu baax a baax jox leen dig daje incha allahu taala beneen alxames ci beneen alkawnu kon jeudi bii di ñëw incha allah ñu ngi waxtaanee yonent yàlla Moussa ci moom mi ñu dugg donte xaw na jaxasoo mook yonent yàlla Shuayb incha allah jaajëfal la baax professeur sant la baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatulah Hadj Ndiaga kon bu ko defee ñu ngi nuyu téléspectateurs yëpp ñi si YouTube bi commentaires yi questions yi damaa bëgg nga koy jël vraiment ci ñi nga xam ñooy commenter incha allah parce que ñooñu seen i question moo gën a nekk priorité bu ko defee ñu ciy laaj ñuy jëm a échanger ak ñoom ci loolu ala kulli xaal di remercier ñi nga xam ñuy suivre ak équipe technique bi nga xam ne vraiment ñooy ànd ak ñoom chaque jour ñu nekk si ginnaaw di kii ñoom Pombiteer xam nga jàmbaar Moussa jàmbaar la Moussa Pombiteer dafa bëgg Pombiteer moo tax ñu tuddee ko Pombiteer ak ñi mu ci àndal ñëpp ci wàllu liggéey bi barakallahu bu ko defee ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaan aussi kilifa gi borom kër gi Hadji Makhtar di nuyu aussi directeur Diop ak ku mel ni Cécile waaw moom mi ngi noonu rek moom it jàmbaar la ñi mu àndal ñëpp rek équipe bi ñëpp vraiment barakallahu ak oustaz yi fi nekk suñu sëriñ su baax si fi nekk ñoom Cheikh Ahmed Tidiane ak Ahmed Fall Tijani ñoom El Hadj Malick Dieng le magnifique Abdou Aziz Fall
sa Falleen yi moom d'abord priorité ba pare ñoom ñooy. ñoom Mansour Fall. ñooy Serigne Mansour Fall. Mansour Fall xam bu rafet bi. borom mbar. ñooy niveau bu kawe bi. wallaay ba pare nag nga soog a ñëw nag xam nga maanaam ñi sant Fall. waaw ñooy buur yi ñooy d'abord ñoom ñooy jiitu ñooy ñi gën a baax. ak ñoom ñooy dammel yi. waaw ñoo ñooy dammel yi Mansour. Abdoul Aziz ak sama xarit. ak Hadj Malick Fall Maodo Fall. Maodo waaw ca Pire. ca Pire moom laa lay wax ne la moom lu magnifique borom xam-xam bu leer bi. moom ndeysaan Hadj Maodo bu ko defee nag ak Jabel nag sama sëriñu bopp. ak Ahmed Fall ñoom. Ahmed Fall le magnifique. Fall le magnifique. ndeysaan boo ko defee ñun ñëpp ñu ngi leen di vraiment bëggee bu baax a baax di leen ñaanal di leen ñaan ñëpp di leen jox dig daje prochaine altine ci Free Guent jeudi.